سيدنا ومولانا من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دباي هل في الورى من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دباي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هل في الورى بسم الله الرحمن الرحيم أنا المصطفى السلام عليكم ورحمة الله ورث القديم ñu ngi sant yàlla tey julli ci yonenteem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ku ne xam na ne ñoo ngi waajal màggalug Daaru Xuddus di yemook ñaar fukki fan ci weeru muharram war a yemook le 15 juillet 2025 bi ñu jëm insha allah ñu fas yéene cee yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jëmm ju màgg jëmm ju tedd muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Moustapha nag bokk ci ñi mag ci njabootuk sëriñ bi njëkk koo wuute itam ginnaaw bu ñuy wax ci aw askanam moom Cheikh Moustapha moo ngi bokkee ci askanu kokki ak ndaam mooy li sëriñ Moussa Ka di wax ni sëtub Maxtaar Ndumbe ma sancoon kokki ak sëti Gaydel ya fa ndaam di funki di wax itam ne amoon nañ ay jaloore door a xam daam kon loolu day firndeel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ngi bokkee ci askan woo xam ne yàgg nañ ci ngor ay yàgg nañ ci diine waaye juróom wu góor kenn du ko présenté Cheikhul Khadim waaye juróom wu jigéen moom Cheikh Moustapha mi ngi tudd soxna Aminata Lo di doom ci soxna Xari Maam Diop soxna Xari Maam Diop di doom ci ku ñuy wax Njaga Isa di doomi ku ñuy wax Modou Fa Xujja di doomi Maxtaar Ndumbe mi sancoon kokki te sëriñ bi di wax ni ci jazaa'u shakurul atuuf ne mooy sangu ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor moom Maxtaar Ndumbe moom nga xam ne mooy maami soxna Aminata Lo di maami Cheikh Mouhamadul Moustapha kon da ngay gis ne Cheikh Moustapha néeg yi fi nekkoon démb di néegi ngor ak néegi diine ci néeg yooyu la askanoo mi ngi gane àdduna ci atum 1306 ci gàddaay gi ci fukki fan ci muharram ca Daaru Salaam dëppoog le 17 septembre 1888 moom la Cheikh Moustapha gane àdduna bi nga xamee ne mat naa dal jàng moom Cheikh Mouhamadul Moustapha wax nañ ne mi ngi dalee fii ci kër sëriñ Chouaïbou gi nekk tey foofu la leen sëriñ bi dalal ak Cheikh Mouhamadul Fadal foofu itam la jàngee ba toll ci sooratu Yaasin bi sëriñ bi di dem Mbàkke Bari mu yóbbaale ko foofee nag ci Mbàkke Bari bi sëriñ bi dem ci géej gi en 1895 la leen bàyyee ak maam Thierno Ibra Faati mu méngoo seenub yar ak seen jàng moom moo leen joxoon sëriñ Daam Abdourahman Lo mu mottali leen seen aliwa Cheikh Moustapha nag teel a wàcc alxuraan lool ndax ci fukki atam ci la bind kaamil ba tax na sax am ñu ne loolu moo waral turu kamal ji muy teel gee mat gi ak teel gee mokkal alxuraan nga xam ne kaamilam boobee fekk ne sëriñ bi ca Gabon ginnaaw ba mu wattoo alxuraan nag moom Cheikh Mouhamadul Moustapha njàngum xam-xamam maam Thierno Birahim ba tey moo ko saytu ak sëriñ Maam Mor Jaara foofu itam jàng na fa ba sëriñ bi ñibbisi bi sëriñ bi ñibbisee itam daf leen a toftal ci boppam
waxtu wu ne fu mu nekk fa ak ñoom ba ci weer yu néew yi nga xam ne sëriñ bi nekk na ko Daaru Marnaan fa lañ nekkoon ak moom bi sëriñ bi demee gànnaar daf leen a laaj ñu andi leen sëriñ bi itam bu ko jot gi mayee moo leen di tëralal boppam ak itam naar yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ te am na xeeti xam-xam yooyu tasaaroogul woon ci réew mi lu ci mel ne ilmu tajwid ak lu ci mel ne maarijul xuruuf ak yeneen xeeti xam-xam ñu tërlu ko ba géej ci lool ndax wax nañ ne sëriñ bi mas naa wut ay téere yu bari yóbbu leen ci génn kees mook Cheikh Mouhamadul Fadal kees goo xam ne daf leen ni téere yi li ma ci bëgg mooy di tàmbalee ci xëtu ndeyjoor ba ci xëtu càmmoñ xaraf wu ci ne na ci seen bët tege gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte maa ko warloo kon nga gis ne àggoon nañ ci dimension xam-xam foo xam ne neexu la xiyaas moo waral sëñ Musaa Ka di wax ni Bamba ngi leen tarbiya fii Sarsara ak jarraariya ni waalan saara foofu lañ tarbiyoo sëriñ bi ginnaaw bi itam bi sëriñ bi jugee gànnaar ñëw ci yéen da leen a àndaale Cheikh Moustapha wax nañ ne foofee la tuddee turu njañ wi ndax bopp bi mu daan sëqal ak der gi mu daan takk ngir rek bëgg a liggéeyal sëriñ bi ba wax nañ ne boo ko xamul boo ko fekkee ci biir taalibe yi doo ko xàmmee foofee la ko sëriñ bi wooloo laaj ko li ngay def loo ci jublu mu ne ko Mbàkke bëgg a nuuru ak taalibe rek mu ne ko yow ci dox ci sunna ci la sa mbir nekk ci la ko watloo bopp ba foofee tamit fa la leen sëriñ bi waxee moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Massamba ak sëriñ Mor Roqe Boussa wax leen ne du ma bàyyi kenn du ma magi kenn du ma nijaayi kenn li fi nekk day jaay bàyyi ji sëriñ bi jublu ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal mag ji mu jublu ci sëriñ Massamba nijaay ji mu jublu ci sëriñ Mor Roqe Boussa foofee nag fa lañ jaayee seenu jureel jëndee ko ak taalibe moo tax sax Cheikh Mouhamadul Moustapha doon wax ni lépp lu fi waaye liggéey ba seex ba nga koy liggéey maag yow ko ànd ma ëppale la njureel gi mu bokk itam ci ay taxawaayam moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy taxaw gi mu taxawu sëriñ bi ci ginnaawam te sëriñ bi itam nekk ci waajtaay di gëm a tubaab yi ndax sëriñ bi mu sancee Touba en 1888 juróom-ñaari at la fi dëkk 1895 ñu génnee ko ba 1927 sëriñ bi dellusiwaatul Touba te ku ne xam ne sëriñ bi ak bëggam mooy dëkk Touba ba faaw ak bëggam lépp mooy nekkoon Touba waaye suñ borom nattu ko ci ba tax na sëriñ bi xam na kon tubaab yi li ñu namm ndax diiru fanweeru at ak ñett yi mu ànd ak tubaab bi faat bakkanam rek lañu bëggoon diiru fanweeru at ak ñett yi mu ànd ak tubaab bi tasaare li muy def rek lañu bëggoon ndax boo xoolee ci asiiru xusuuri xalat wal ahlu anni tafaraqat li madhi alladi anhu almadihu xasiiru lañ jublu woon rek mooy tasaare taali jàngam tàggale ko njabootam ñàggi ab dëkkam lépp rek ngir fay sëriñ bi loolu sottiwul itam yóbbu gi ñu ko yóbbu woon ci bitti fenn fu ne ñu jaarale ko fa lépp rek ngir tàqale ko bakkanam ginnaaw bu mu ñëwee njaareem nag moom sëriñ bi ñu gis ne xëy na jëmmi doomu aadama la yor te gis nañ ne mi ngi jëm mag ñu gis ne kon liy dikkal doomu aadama bis dana ñëw mu dikkal ko tubaab bi bind ci seen rapport ne sëriñ bi bu demee kon yoon wi dana tasaaroo fekk na sëriñ bi ci boppam mi ngi
waajtaay woo xam ne njabootam gi mu fi bàyyi la mu tàmbali woon danañu ko àggale jëme ko ca kanam loolu nag ka mag ci ak njabootam muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ci waajtaay wu mat sëkk woo xam ne sëriñ bi waajaloon na ko ndax bokk na ci li ko sëriñ bi dénkoon moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy bu ma fi jógee naa dem Touba te bu xaddam muy liggéey bu rëy a rëy boo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha def na ko muy jële gi nga xam ne jële ne sëriñ bi jaareem andi ko Touba bokk na itam ci li ko sëriñ bi dénk mooy njaboot gu ndaw gi mu taxawu leen waaye bokk na itam ba tey ci li ko sëriñ bi dénk mooy jumaa ji ak yu bari yoo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha tegoon na ko ci kanamam fas yéene ko ànd ak njaboot gi kon nga gis ne Cheikh Moustapha am na taxawaay yu mat sëkk yu am solo yoo xam ne taxawee na ko sëriñ bi ginnaawam taxawaay yooyu incha allah ci suñu yeneen jotaay fas yéen nañ cee ñëw ak yéen lu ci mel ne jële gi nga xam ne sëriñ bi Cheikh Moustapha jële na ko sëriñ bi njaareem andi ko Touba muy réalisation bu mag lu ci mel ne yoonu saxaar gi lu ci mel ne jumaa ji incha allah yooyu yëpp danañ ci ñëw ak yéen ci suñu yeneen i jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.